Natal TV. maa ciy julloo ba ca xaay daal may ma ci sa jaam ñi. may ma ci sa jaam ñi moom la sëñ Béthio def ak moom. moom la def soxna Aïda Diallo. moom la def ak moom xam nga nan laa koy wooyee borom taar bi. soxna Aïda borom taar bi. ndax li ko waral xam nga mooy lan. ah moom daa yor ci taar bi. salaamaaleykum mbokk yi mi ngi noonu kenn dootu ko laajte sama secret la woon waaye dinaa leen ko mujj wax bu leen ci xaabaabal nag waaye dinaa leen wax ci technique Sala garab bu baax gaa ngi nii di dooley góor extrait jeex na ci kër gi dooley góor moo ñëw ngir góor gi mën a góorgóorlu ndax ku ne xam ne ni say dëkkal la ak dëppoo surtout dëppoo ga macha allah mi garab goo xamante ni ñu ngi ko defaree ci meññi réew mi gis nga bokkul ak yi niy dëbb di la ko jox moment bi ngay sëy nga am dara boo ca paree pare ca bokkut ak boobu bi original la vitamine bi mu lay jox ngay soulager wu mën a dem rek autre chose la par rapport ak lii parce que ku ne xam na ni bala nga wax la sëy wax vitamine ndax nit ki buy sëy ay vitamine la mooy def bu vitamine yi ñëwaatul ci lay lompoñ doolee góor nag ñëw ci joxe ci lu am solo numéro bi mi ngi noonu ma bindal leen ci suufu vidéo bi xool leen ko te woote gaaw daw ci jëm ci li muy manqué bari na lu ma defar mu jeex ndax ñi koy bëgg waaye dinaa leen promouvoir macha allah ndax dama nekk ci promo ndax koor bi xam nga ni ku wax koor wax defal yàlla ba nga seede doolee góor daa jara seede ñëw de ya rasul salam alayka ya habib salam alayka maa ciy julloo ba ca xaay may ma ci sa jaam ñi. maanaam. ah waaye ku dégg wolof laay waxal maa ciy julloo ba ca xaay may ma ci sa jaam ñi. ndeysaan dëgg la. may ma ci sa jaam ñi nag Serigne Béthio daa may Sénégal nag tey ma wax leen nag lu xar-xarub doj soxna Aïda mu Serigne Béthio ndeysaan. ñoom ñu tedd lañu waaw ñu tedd lañu man de léeg-léeg sax ma sartaagal waaw daal di waaw ndax Serigne Béthio moo naqare xam te soxnaam yooyu am na lu ne ci ñoom loo xam ni mënta sëñ Béthio mënta am lu bon Cheikh Béthio moom mënta am lu bon njuumte nag kenn ku ne sax ci ñun da koy def ak ku dul juum nag amul ndongoli nduur ba may gone dégg naa ma naan nit dina juum kilifa dina juum surgaam dina juum yàlla buur rek a dul juum ak ku mu sa déggu ndongoli nduur man de daan naa ko déglu xanaa dama amatul jotu déglu ko nag bon damay bañ mu mere ma de passage maa ngi koy nuyu waaye damay bañ mu mere ma waaye jot gi la ñu amatul rek boobaay xam te daan nañ ko déglu waaye mas naa toog dégg mu wax ko kon da ngaa jàpp ne kon soxna Aïda Diallo dafa juum ci dégg. déedéet waxuma sax ni dafa juum kon loo bëgg a wax. waaw góore waay li ma bëgg a wax mooy xam nga nit dina juum te du ko xam jàpp ni juumul ñi naan dañoo juum mën nañ ko ni da ngaa juum te fekk juumul man nag dama dul bokk ci ñi nga xam dañuy wax ci kaw di wax ci suuf maa bañ soxna Aïda daal liggéeykatub Serigne Béthio la làq na ngërëmi Serigne Béthio ci lu ma seere ku bëgg Serigne Béthio la ku bëgg it ay mbiram mu dem te ci wax jii nga wax jur na dinaa ànd ak yow ñu ànd ba ci moom siyaare ji ko waaw man Serigne Béthio ma defar man soxna Aïda lii ñu naan Serigne Béthio naan ko yaay man maay yow man wax jooju mënu ma ko wetti saa mbaayee ko taxaw ci télé bi wax ko di moo ne yaay man maay yow waaye dama lay laaj yow Serigne Saliou ba mu ne Serigne Béthio yaay man maay yow Serigne Cheikh Mbacke mii tee na koo toog ci këram gi yow dama lay laaj yow léegi man maay wëlbatiku di la ko laaj. déedéet. ah. déedéet. yaay man maay yow
yow li ci sa poos bi boo ko yëkkatee maye yow bu dee sa alal ci poos bi rek la yem ci mbirum saayir kon day mel ni bëri la woo Serigne Béthio daa bëri le Serigne Béthio mbirum yàlla la yor la mu maye la mu denc góob man daal du ma xuloo ci yaay yow yaay man maay yow man loolu xuloowuma ci te nee naa la waajal boobaa di nga toog ma waxaat lii ma waxaat ndey la ci man ba ma ko meree wan naa àddina dama koo mere waaye kenn gënuma koo bëgg kenn gënuma koo yéene ndam te moom baat boobu ma njëkk a tudd maa ci jullo ba ca xaay may ma ci sa jaam ñi sëñ Béthio ko may jaam ñi may na ko lim koy may waaw man dinaa taxaw naan sëñ Béthio la mu defoon nañ ko dindi sànni ca xaj man tuut naa ci loolu defaluma dara mayuma dërëm ndax man weesu naa fuñ may maye man ku ne xam na ni may businessman yi maa dàq teg ay échelon ci àddina liggéeykat laa fekk nga ma ci sama barab bi liggéey bu ne man liggéeykat laa man damay liggéey soxlawuma dërëmu kenn damay liggéey yàllaa ngi may dimbali bu ma tëree am naa foo xam ne bu ma fa demee ñu gàgganti ma kon soxlawuma dara yi kenn moom nag ndéem liggéeyal la sëriñ bi moo xam ñaari weer la moo xam ab at la waaye sëriñ bi fay na ko ñii nee nañu waaw damay dégg rek waaw ayoo sa yow day daa mel ni sa baay xam naa ni bëgg na soxna yi de ma ne waaw bu ko bëgguloon du ko may lii bu ko may di sama yoon nekkul ci loola man li ma intéressé mooy te gën maa ñor mooy njaboot gi jàmm ji dikk xaritoo geeg demlante beeg laamisoo gi munu ma laa def ni sama bopp munu ma laa def nu raw sama bopp naa la wekk def na mi nga mel ni la yàlla jox te may la ko yàqul dara man mbooloo maa ngi nii te ñi ci ëpp musuñoo gis sëñ Béthio ñi ci ëpp musuñoo teg bët sëñ Béthio waaw loolu nag du may ci man ñoo xam ne xamuñu sëñ Béthio musuñu ko gis moo ëpp ci sama mbooloo mi maa ciy julloo ba ca xaay daal lu ma ci teg may ma ci sa jaam ñi may na ko ku ñu may nga jël ku ñu may nga jël waaye nag soxna Aida sama waajur wu tedd bi sama ndey ji lañ la may waaye wane ko waaye nag ci ñun ñii la ko mën a wane mu saf ci ñun ñii la ko mën a wane mooy bët ba nga xamante ni sëñ Béthio doon nañu ko xool mu xool na ko bu nu juumee def ay njuumte mu yërëm ñu ca loola waaw moom bu dul dara mooy soxna su ku tedd ki xam na ci ku tedd ki lu ñu xamul xaw ma ndax damaa juum xaw ma ndax laal naa damaa xolli gunóor maa du xool damaa xolli gunóor mën naa am xolli naa gunóor waaye li ma gëm laa wax Sénégal yi yéen a ngi may dégg maa ngi ne dàng ne fàng li ma wax di ma gëm laa wax soxna Aida Serigne Béthio may na ko rek waaye rek waaw soxna yu mag yi ndeysaan xaritoo geeg kaf geeg reeg yi ak jàmmoo gi bu déwénee nañ ñaan ci barkeb Serigne Touba ñun Serigne Touba rek ñuy teel liggéeyal Serigne Béthio ànd koog Serigne Béthio faw ñun waa kër Serigne Béthio yi ak ku dul moom na ñëpp maase bu déwénee soxna Aida saf ci sàpp ci Touba gii Serigne Touba mën na ko Serigne Touba mës sa bàyyi kenn gannaaw te lii xaw man nan dem wax ji ma wax barkeb Serigne Saliou waxaale naa ñu bari seen kaddu yi ma yëkkati
ndax Serigne Touba du bàyyi kenn sëñ Mountakha kooku day bàyyi kenn kooku du bàyyi kenn kooku am ndox la du bàyyi yoonam waaye rek mbir day am waaw mbir bu amee la cay xew day dogal waaye loolu nanu ko ñaan balaa déwén Serigne Touba mën na loola na kenn ku ne fii jawriñ dëgg dafa neexul gis nga ngërëm yi tolluwunu njabootu sëñ Béthio nag laa man dugguma ci ñeneen man waxuma ci ñeneen njabootu sëñ Béthio gi ñi nga xam ne ñoo ko jiite te ngànk ko man jàpp naa ni ndax sama bopp laa koy xool koo ci woon ne ko ñu jël sa ngërëm wecce ko keneen mu lànk man koo ci mën a woo dama déet damay wax déet nag dëgg nag mooy dëgg sama ngërëm gii koo ma wool ci àddina ne ma kaay ñu weccool ma lànk man dama tribu Serigne Saliou mu gërëm ma sama ngërëm gii mën naa am lu ko gën awma lu ko gën awma lu ko ëpp koo ma tegal ngërëmam man la ngërëmu Serigne Saliou Mbacke gii mu ma jox moo ma gënal lu ma mën a am léegi nag noonu la demee waaye kenn ku ne na téye na li waa ji naan mboqal li nga mboq ma mboq li ma mboq barkeb Serigne Saliou Mbacke billaahi wallaahi watallaahi du ma wax lu ma gëmul maa lànk du ma ko defal kenn maa bañ du ma ko def maa ci julloo ba ca xaay daal may ma ci sa jàmm moom la sëñ Béthio def ak moom. moom la def Soxna Aïda Diallo. moom la def ak moom xam na laa koy wooye borom taar bi Soxna Aïda borom taar ndax li ko waral xam nga mooy lan moom daa yor ci taar mbooloo mii fugraas yii budul ab taar lan lay doon adduna dinañ kii lu mu wax nii mani doy na Soxna Aïda na jàmm am ci ñëpp te kenn ku ne liggéeyal sëriñ bi wax bi jeex kenn ku ne liggéey nga bëgg bool bi daal dañ ciy sukk kii loxoom daa tilim kii loxoom daa set raxasal sab loxo te ñu lekk te nu barkeelu ñun ñëpp ñoo bokk ndab li xaw ma ndax dégg nga ma waaw nee naa leen ca tàmbali ba Natal TV mooy sunu TV kon Natal TV mooy sunu TV loolu mënu leen am lu ko ëpp waaw loolu mooy sunu TV waaw bég naa lool jërëjëf waaw ñaan màggal gi ñu làq ci ay ngërëmam waaw làq ci ak mbégam maase ko ñun ñëpp waaw Serigne Mountakha yàgg fi tëwër ci barkeb Serigne Saliou Mbacké waaw cantaakoon ca kaw waaw ma ne ko cantaakoon ca kaw Biorasoul di produit boo xamante ni bii andil nañu leen ko fii ci diwaanu Sénégal tuddee ko dooley góor yow mi soxla kàttan ci sa wàllu sëy composé ko ak sunu ay gàncaxu réew lu ci mel ni xorom-polle pitikola jinjeer ak yeneen juróom-ñaari gàncax yoo xamante ni bii benn bu ci nekk bokkul ak moroomam du def benn effet secondaire te lépp suñu gàncaxu réew la amul lenn lu ñu jéggaani bitim réew foo mën a nekk ci biir Sénégal gaawal nga contacter ñu defal la livraison à domicile ndax li ngeen bëgg xamu leen woon fu ngeen ko mën a wutijee ki leen ko andil mooy Biorasoul produit bu naturel suñu représentant bu nekk Gambie mën ngeen leen woo ci numéro bii di affiché am nañu représentant bu nekk Mauritanie mën ngeen leen woo ci numéro bii di affiché fii ci Sénégal nag am nañu représentant fii ci Ndakaaru muy waa King Cosmétique bu ngeen bëggee jokkoo ak waa Biorasoul mën ngeen ñu woo ci 78 177 38 38 Biorasoul c'est la solution des hommes.